lu tax yàlla wàccee diine lu tax est-ce que dafa jaadu woon yàlla wàcceel ñu diine wala est-ce que c'est nécessaire yàlla wàcceel ñu diine li tax yàlla indi diine foofu nit di commencer xalaatam ci ngay dem ba gis ni heureusement bi yàlla indee diine pas pour ñu dem àjjana ak safara mais pour ñu nekk nit ndekete bu ñu amul woon diine duñu nekk nit damaa jëlale dem àjjana ak yooyu jaamu yàlla ak yooyu waaye diine mooy tax ñu nekk nit ñu normal di dund ci société dund comme ay être humain ba ñu dund comme ay rab. te nekk nit mooy finalité bi. mooy finalité bi. moo tax kon heureusement bi ñu yàlla indilee diine parce que bu ñu doon diine ay rab la ñuy doon. dëgg la wallaahi. ay rab la ñuy doon yu dox. du ñu xam dara. dëgg la. dañuy rajax ñoo bëy ak mbëtt yi ñoo yem rek. mais heureusement kon ndekete diine bi loolu la. mais lan mooy diine nga ni léegi lan mooy diine est-ce que diine mooy gëm yàlla est-ce que mooy diine di julleek di woor walla diine question de sagesse la conscience la conscience bu positif la conscience bu ànd ak sagesse la boo xam ne mooy indi comportement bu positif bu humain bu am grandeur ndax diine pour yëkkati ñu ci beneen niveau bu gën a kawe la pour que ñu am ay comportement ak ay jikko yu kawe yu rafet effectivement moom la yàlla wax yonent bi ni ko sawaay dëgg yow daal yaa rafet ay jikko yaa kawe ay jikko léegi kon jikko yooyu li ñu koy jox ndekete diine moom moo ñu koy mën a permettre parce que ñu jël ko ci yàlla li ci des yëpp élément la yoo xamante ni si mooy compléter relation bi ngay amanteeg sa borom. waaye tamit buntu la bi nga xam ne moo lay permettre nga mën a am communication nga mën a am communion ak yàlla. julli ci la bokk woor ci la bokk zakat ci la bokk yooyu dafay purifier sa âme dafay raxas sa ruux pour nga mën a am communion ak yàlla. ay julleek ay woor ak ay zakat yàlla mu ne da leen sujjóot ndax ngeen jege ma. su jootal leen yàlla ndax ngeen jege ko. génne leen zakat ndax ma laabal leen est-ce que dégg nga wax ji s'il te plaît génne leen zakat ndax ma laabal leen. kon alal yi ngay génnee dafa am purification bu muy def ci sa ruux pas ci sa alal ñu bari dañuy defe mooy dafay laabal alal ji. non loolu ci gën a ñàkk fayda laabal alal ji mais dafay laabal sa ruux nga yëkkati ci sa alal benn cër bu ne nii moom moo ko dama koy jox jaami yàlla yi ko moom. geste boobu nga def am na jeexit bu muy def ci yow. parce que santaane yàlla yëpp pour nit ki la. pour nit ki la santaane yàlla yëpp pour nit ki la donc nit foofu lay xalaatee. donc loolu le comment. conséquences yi mooy lan mooy on est bien heureux dañuy dund ci kaw suuf dund bu teey dund bu neex dund ci jàmm dund ci salaam kenn du sonn kenn du souffrir kenn du angoissé wu bu fekkoon ñëpp dañoo nekk ay jullit jikkawoo ni yàlla bëggee kon àddina bii day nekk àjjana. mais est-ce que kon y aura l'équilibre. Il y aura un équilibre spirituel. Il y aura un équilibre c'est-à-dire le milliardaire et le pauvre kenn du ci triste kenn du ci angoissé wu bu boobaa. milliardaire beeg yalwaankat bi. kenn du ci angoissé wu yalwaankat bi mën a vie bu neex bien que yalwaankat la. du noog di naqarlu du toog di stressé sama ñàkk gi di sonn di souffrir du am parce que li mu bëgg lépp da koy am. te du ci sonn ñi koy sarax si. duñ ko xaar mu yalwaan ci mbedd mi biir këram lañ koy fekk joxoo ko. est-ce que bu ñëpp nekkoon ay jullit dëgg. melokaan yi yàlla bëgg am jikko yi rafet yi yoroon kon yalwaankat du génn ci mbedd mi këram danañ ko tabaxal oto danañ ko jëndal dana dund te du génn buntu këram. est-ce que ñi barele ñoom duñu am benn angoisse ndax duñu am fitna ndax ñi leen yoral seen alal dañuy jub. teg ko ci dëgg indil ko transparence ba pare di ko kontaan ci moom wan ko ni ko yaay kilifa gi mu bég ci loolu. mais yaa oustaz loolu soppi suuf aljana la. moom laa la wax moo tax ma wax la loolu. bu ñu mën fexe bu ngeen mënee fexe ba yéen ñi am xam-xam ba mën a instaurer loolu. kon àddina bii dafay nekk aljana. wallaahi kon nit ñi dañuy am jàmm kon ndekete conséquences yi diine pour loolu la woon. effectivement mais malheureusement équilibre. xam nga kan moo koy indi. seytaane dafa am benn forme équilibre boo xam ne seytaane moo koy indi. parce que loolu kon bu boobaa dootuñu xam la négativité dootuñu ko xam. dootuñu xam souffrance duñu xam coono duñu xam mbon duñu xam xeet yooyu yëpp duñu ko xam.
te absence su xam ko day tax doo mën a bànneexu. dëgg la. absence su xam naqar day tax doo am bànneex nit bu amul naqar du mën a am bànneex pour nga mën a am bànneex foog nga am naqar pour nga mën a xam ni ndekete lii lu baax la foog nga gis ni ndekete lee lu bon la. dëgg la. te loolu seytaane moo ko mën a indi moo tax seytaane dafa jàpp ni moom dafa ñëw pour def benn trompe xeex ak yàlla fekk ni day liggéeyal yàlla te yëgu seytaane dafa jàpp ni moom dafay xeex yàlla fekk moom day liggéeyal yàlla te yëgu parce que yàlla dafa benn équilibre bu mu bëgg mu am. dëgg la. Adama bi ko yàlla génne rek dugal aljana directement mu ne fa fang moom Awa ñun ñëpp ñu juddoo fa aljana ju duñ saf dara parce que xamuñu lu ko yées. dëgg la. xamuñu lu ko yées. aljana du neex duñu saf dara parce que xamuñu lu ko yées. xam nga xale bi juddu ci benn luxe bu insolent papaam yaayam est là lu mu bëgg ñu jox ko mu am 18 ans ñu jëndal ko oto bu mag muy dawal xam nga yor ay ñu defal ko ci comptam 100 millions te moom 18 ans rek la amagum fu lu ko neex def bu demee ba am 40 ans 35 ans bu ko amee 35 ans day commencé di dund benn angoisse boo xam ne absence de plaisir la parce que yi doon bànneexoo yëpp moom du ko miis du ko xam na ko teg na ko. effectivement léegi xam nga lu muy def. day drogué wu ji. pour mën a am plaisir. pour mën a am benn plaisir bu artificiel. effectivement parce que il est dafay ennuyé wu. dëgg la. day stressé affaire yi amul benn sens. dawal na oto bi gaare jël nga vol tukki dem Paris ñëwaat dem New York ñëw dem France ñëw dem Espagne dellu si dem va et vient nga def ko 3 mois mu soof la voyage yi soof la tu n'as plus besoin restaurant de luxe bu nekk dem nga fa lekk rek après soof na la lépp lekk bu neex bu nit di xalaat yow da ngaa judd rek di ko lekk. da ngaa judd rek yow xam ko. bu ko defee après bu demee quelques années bu amee 35 ans. day commencé léegi di wër leneen parce que yii moom du plaisir parce que yii ba mu juddoo ba léegi moom la fi fekk. léegi di wër benn bànneex di gisatu fi leneen nekku fi muy commencé ennuyé wu di commencé angoissé wu di commencé stress xam nga nit ñu bëri tey jii seen stress loolu moo ko causé. moom laay tuddee génération salon. génération. salon mooy yi nga xam ne dañoo juddu. est-ce que. fekk seen kër yi am salon. am ay fauteuil am ventilateur am frigo am ndox mu sedd mais kooku. mu judd rek am 2 ans yaay ji da koy sang ba mu set diw ko ba mu niin teg ko ci benn canapé bu nooy ñu jox ko benn tablette muy jouer ñu jox ko ndox mu sedd mu koy naan ventilateur di ko upp kooku alak nga ko. xale boobu alak nga ko. nu muy xamee ba plaisir yàq nga bakkanam bu yëngatoo dem takk suuf sax nga ñëw yaay ji ni ko yow yaa ngi takk suuf toogal benn place. léegi li mu sang tàmmoo léegi xale bi li mu xamul coono xamul birti ci naaju tàng wi xamul daw xamul xiif xamul mar xam ko. dëgg la. li mu xam mooy day sangu ba set ñu diw ko mu toog ñu jox ko tablette am tegal ko ay banana ki pomme muy lekk yor tablette am di tapé di seetaan ay mikem ventilateur bi ñu ko ëpp gis xale bu ndaw ventilateur bi dana la taalal ventilateur bi xale bu am juróomi at da lay exiger ngay taal ventilateur pour mu nekk quoi pour mu nekk ventilateur kañ la fi am kañ la xew ñi fi doon dund yëpp dañ doon dund heure sans ça ndox mu seddul du ko mën a naan boo ko indilee ndox bu jógewul ci frigo ba mënatu ko naan kooku alak nga ruuxam bu subaa léegi fan lay jëlee tey bànneex parce que yooyu yëpp da ko da cee tàmm lu lay tuddee génération salon parce que dañoo judd fekk ay seen kër yi ab ay salon ñun bu ñu judd suñu kër yi fekk ñu fa ay salon ay ndox yi sedd ak ay frigo yooyu amu fa ci ndaali ngay tànq di naan topp naaj bi di daw kooku bu demee ba nekk mag bu ko ventilateur uppee moom day jàpp ne aljana la ne bu amee kaasu ndox bu sedd dana laay li aljana la. xam nga Mawlaay Cheikh Al Hadj Abdel Aziz damay dégg ñu ne bi muy nekk ci daara ji nga xam ni cere ak ndox rek la daan jël di lekk benn bis mu ñaan suukar pour def ko ci cere ji. Serigne Hadi ni ko Abdul Aziz da ngay bëgg àddina bay ut suukar boo suukaree sa cere mu delloo suukar sa lekk cere ja noonu. kooku moo tax bi mu demee ba nekk mag moom li ngay tuddee souffrance plaisir la ci moom. parce que ñaar la boole mooy tàmmalul bakkanam bànneex. te xolam fees na dell ak yàlla. dëgg la. kooku lan moo koy teree am bànneex moo tax moom il est heureux il est joyeux li mu am yëpp milliard mën na leen ko tasaar ngeen séddoo ko yéen na yërëm yéen ñi am xaalis waaye moom yërëmul bu yëgul li mu am na benn coono moom li mu yëg ci boppam mooy aljana lay dund waaye yéen bu leen xoolee da leen di yërëm day gis nekk ni ngeen di nang dangee ci lu amul njariñ ni ngeen di sonne ci lu amul njariñ fitna yi ngeen nekkee ak stress yi ngeen nekkee te yi ñu fi stress ñëpp di waaj a xaru li ñu am seen baay amu ko kenn ku ci nekk li ngay dund sa baay dund ko say maam amuñu ko te ñoom ils étaient heureux dund nañ sans problème ba dee jóge fi
kontaan yow nga ñëw tàqali ko sa sago yaa ngay angoissé wu fii ñii ña ngay bëgg a dof fële seen bopp yi dem na seen stressé nañu te boo leen laajee ñu lay expliquer ay détails yoo xam ñoom seen bopp mënuñu ko comprendre donc pour dellu si ci xalaatin nit dafa war a jàngat lépp ci xel ci xalaat réflexion yu profond ci domaine yëpp xalaat ci yàlla xalaat ci nit ñi te bu dara affecté sa xalaat fexeel bu ko dara tilimal bu ko dara changer couleur bi parce que yëg-yëg ak bëgg-bëgg day organiser day orienter parfois xel il est très difficile nga libéré wu ci sa yëg-yëg bàyyi sa xel moom kese mu voyager dans les logiques de la loi dans les lois de la nature lu jafe la nga libéré sa bopp sa bëgg-bëgg sa mer-mer sa li la neex ak li la naqari say melokaan say jikko en tout cas nga séparé ko ak sa xel bàyyi sa xel kese mu dem xalaat neutre di nga gis lu bare bare. est-ce que loolu du nekk loo xamante ne tey dafa poser problème parce que da ngay gis ne am xel dañ ko war a yar orienté ko ci loo xamante ni lu logique la lu positif mais am na ñoo xamante ne dañuy xuloog seen bopp parce que seen xalaat toujours c'est négatif noonu ñun la ñuy dimbali. xel kenn mënu koo yar orienté ko xel kenn du ko yar xel du yaru xol la ñuy yar xol ngay tàggat. mu orienté xel jëmale ko ci position bu baax. donc dañu lié ñoom ñoom. waaw dañu lié xol moo koy conditionné xel conditionné wu mais xel mën na ko modifier xol xalaat na lu xel yëgul te loolu la wolof yi di wax. dëgg la. xol xalaat na. lu xel yëgul lu xel yëgul. dëgg la kon ndekete xol kon dafa jiitu xel. ñaata nit la nit am xam-xam bu munul wax ci xelam fu xam-xam ba nekk. moo lay wan ne xam-xam bi nekkul ci xel mi bu nekkee ci xel mi mën ko wax mais ci xol bi la nekk yëg-yëg la nekkagul wax nekkagul xam-xam nekkagul parole miniature la mu yëg lu bare mais mënu ko exprimer amul les mots bare na nit lu mu xam mais amul mots yu ko mën a exprimer. dëgg la. ça veut dire que ni xel dafa lott ci mën a exprimer xam-xam xel ci boppam dafa lott ci mën a expliquer xam-xam ndax xam-xam ko ëpp doolu junni yoon te ci xol lay nekk moo tax nit da koy yëg. bu ko yëgee nag jéem ko taawil ci xelam def ko ay texte mën ko exprimer il y a certains ñu gën a am capacité pour expliquer seeni sentiments waaye seen connaissance encore c'est plus compliqué donc pour nit ki mën a xalaat librement foog mu fexee parfois détacher loolu teg xelam kese ci logique loi yi ba pare soo ko indi nag ngëm-ngëmam wala bëgg-bëggam wala naqaram foog mu libérer xelam waaye toujours nit ki xolam mooy tënk xelam da koy orienté au mauvais sens moo tax fu xol bi jëm rek fa la xel mi jëm moo tax nit bu xol bi ñaawee xalaat bi ñaaw donc ki nga gis xalaatam ñaaw ca xol ba la nekk. ki nga gis xalaatam ñaaw. ca xol ba la nekk xam nga xol bi nit ñi nga gis tey Sénégal nga gis tey téeméeri nit yoo gis juróom fukk ya am nañu feebaru schizophrénie. téeméeri Sénégal yoo jël jàppale juróom fukki am nañ feebar bii ma lay wax mooy benn forme schizophrénie boo xam ni dañuy mer te kenn du leen def dara ndax ñaawteef lay doon yu nekk ci xol bi léeg-léeg. dëgg la. te mer moomu foog mu génnee ko bu koy génnee ay kàddu yu ñaaw lay doon yu muy wax nit léeg-léeg mu koy wax doomam léeg-léeg mu wax ko jëkkëram wala jabaram wala mu wax ko ay surgaam en tout cas ku mu ëpp dooleem day ñëw rek attaqué la commencé laa yàq lu mel ni xebe wax yu ñaaw mu wax la ko di la wax ju ñaaw di wax ju ñaaw di wax ba ni tareet soo ko féex dem toog bu paree jógaat ñëw waxaat ak nit ñi normal donc yëg-yëg bu metti bu naqari bu bon bi muy yëg ci xolam foog mu génnee ko à travers ay kàddu ay mots yu ñaaw loolu feebar la boo xam dafay daal nit ñi li ko waral souvent mooy ñàkk a nangu dëgg ñàkk a ubbi seen dënn ci dëgg ñàkk a utiliser seen xalaat positivement parce que xel mi mën naa modifier yëg-yëg bi moo tax je dis souvent tout est question de philosophie mais tout est question de perception. kon est-ce que ci wàllu xalaat est-ce que li ñuy tuddee wax sa xalaat est-ce que philosophie boobu nangu ko. wax sa xalaat xam nga nit kay toujours mi ngi wax xalaat
nit moom toujours mi ngi wax xalaatam mais xalaat da nga koy teg ci lu solide. loolu leen cëpp ci digg émission asalaamaaleykum émission bi waxtaan wi tey lan la ñu ne ko tas gi ci réew mi rek mu commencé man daal loolu li ma gis li ko waral mooy kooku sëñ xalaatul. te malheureusement on fonctionne comme ça. mais noonu lay doon kooku danaan teel di wax rek dañoo moom la mu fekk ca boppam rek lay wax. jàngul société bu àttewul ku nekk selon en fonction de environnement bi mu nekk ak la muy dund ay nangam xam nga damay wax ni benn sëy niroowul ak benn sëy exemple boo jëlee exemple boobu benn sëy niroowul ak benn sëy bul àtte sa sëy ci sëyu kenn bul àtte sëyu kenn ci sa sëy parce que bokku leen très important bokku leen ni ngeen mel yéen ñaar bokku leen seeni jabar ni ñuy jikkowoo bokku leen environnement bi ngeen di dund bokku leen moyens financiers yi ngeen am bokku leen environnement social bi ngeen am bokku leen dara donc loi yi du bokk atte yi du bokk li ngay muñ mën na ko mat tiis waaye yow li la diis moom mën na ko xajoo effectivement bul ko xas ci ni ko lii parce que xëy na ma ngay muñ loo xam ne yow muñoo ko waaye bu ko ñàkk a muñ loo ci dara parce que am na yow mii loo muñul te moom xëy na moom attan na ko mi ngi ko denc ci ngi dem ak moom boo gisee ci moom ak doy di geneen doy dee ngi ci yow goo waxul dëgg la parce que c'est différent moo tax yàlla d'accord na ñaari way dencante yi dundee comme il le sent ñoom naa ñu sentir ñu dundee noonu loi yi ngay gis ñu bind ko ci góor ak jigéen ku góor yaa war a indi dépasse yaa war a def li yaa def li ku jigéen yaa war a téye xale yaa war a togg añ bi loolu pour bu problème amee la ñaar ñu réer la ñaar ñu réew ñu kenn yarul couple bu ñu yarul la ñuy indil charia couple bu ñu yarul la ñuy indil charia ñu waa ji sëñ bi yow yaa war a indi dépasse yaay góor yaa war a boot di yaa war a def la yow soxna si da ngaa war a xam ne yow jigéen nga yaay sëy yaa war a téye xale yaa war a togg añ bi loolu couple bu ñu yarul la waaye couple bu ñu yar bu ko góor ki ne maay togg añ bi ku jigéen ki ne maay indi dépasse bi yàlla danaan d'accord naa de tant que yéen a ngi ciy déggoo di am jàmm bu ngeen demee nag ba mu am coow nag ñu ne ah kon kaay leen loi bi lii la tëral gis nga mbir mi noonu la tëddee moo tax bul sikk kenn ci comportement am ak digganteem ak soxnaam wala kenn ci digganteem ak borom këram. lan la ñu mën a jàppee ne mooy xalaatin bu sell. xalaatin bu sell mooy xalaat bu dara encombré wul amul benn parasite nga libéré wu ci lépp réfléchir ci benn point léegi nag comme xalaat dafa bëri ay nature yu bokkul am na xalaat boo xam ne xalaat bi ci boppam dafa libre am na xalaat boo xam ne xalaat bi ci boppam libre tey boo toogee di xalaat biddéew yi ak asamaan si ak suuf si loolu xalaat bu libre la affaire yu jikko amu ci affaire lii moom a neex ak kii moom a naqari diw dafa maa tooñ amu ci xalaat bu libre la xalaat bi ci boppam moo libre mais dafa profond mais boo bëggee xalaat nag ci wàllu nag sa diggante waajee ak soxnaam ak sa borom kër foofu xalaat bi libreul parce que dafa am ay contraintes ndax jikko yi day dugg ak intérêt yi ah waaye nag boo xalaatee noonu parce que diw tamit def na lii yooyu daf koy encombrer daf koy étouffer léegi il faut que nit ki dindi yooyu écarter parasites yooyu ni léegi nañ dindi yii yëpp quoi yow lii nga ko defal moom lii la defal yow lii mooy sa intérêt moom lii mooy intérêt d'accord mais nañ seet li nga xam ne mooy xalaat libre bi mooy xel li mu nangu mooy diggante bi yéen ñaar nii ngeen war a doxalee li mooy dëgg li mooy jub doo ci dugal sa intérêt doo ci jub pour défendre sa doom bu jigéen bi nga xam ne mooy sëy boo ñëwee di wax mook jëkkër ñu am problème cofeel ak yërmaane bi nga am sa doom bu jigéen bi bu ko jiital teg ko à côté nga ñëw àtt nga xalaat réfléchir rek benn góor ak jigéen bu doon sëy boo xamoo leen ñoom ñaar ñu di ko kii sa doom ku jigéen ki comporté woon nii ku góor ki comporté woon nii loo leen di wax il faut nga jëm a indi ci sa bopp ci loolu. effectivement mais bul ñëw sa xol bu diis déjà. yéen lu ngeen jotee la xew lan la sa jëkkër lu mu la def boo gisee kuy laaja noonu rek déjà wane na meram ba pare jël na position ba pare. waaw jabar jaa ngi ni mu toog mooy sa doom yaay ji dikk ni ko lu mu def sa jëkkër yi lu mu la def lu mu wax. mooy kooku pare na bu yàgg ak lu mën a wax rek moom bu day attaqué kële du gisati li kii di def. macha allah. donc yooyu. xalaat bu libre yombul. mais il faut nit ñi jàng réfléchir progresser étape par étape ci lépp lu mën a doon nga ciy xalaat librement nga ci xalaat étape par étape point par point. mais ngay chercher les profondeurs. ngay chercher aussi assise yi mbir mi ngay xalaat. assise yi ci li ngay xalaat. te it ngay xalaate fu calme. ngay xalaat si te meroo ci moment bi nga merul parce que moment bi nga mer bi dafay affecté sa xalaat daf koy tilimal daf koy ful
da ngay xalaat ci moment bi nga xam yaa ngi ci jàmm yaa ngi ci paix nga toog wéet isolé wu libéré wu nit bu bëggee xalaat dafay libéré wu. bu mu imposer benn xalaat na bàyyi xelam moom gindi ko. effectivement. ñëwal toog benn place calme fayal téléphone fayal télévision jël de l'air respirer de l'air pur relaxé wu détendre sa bopp bàyyeeku bul xalaat dara bàyyeeku rek xalaat yi mooy ñëwal boppam après dafa da ngay voyager xalaat yi daf lay voyager da ngay dem nag di dugg ci ay étape ba saa nga génn ci loolu nekk ci leen ba saa nga génn ci loolu nekk ci leen c'est comme c'est que instant boobu da ngay réparer sa bopp da ngay defaraat sa xel da ngay defaraat sa jikko. information bi la alxuraan jox. noonu la nit di xalaatee xalaat booy nit di def da nga ko mën a def ci ñetti axe bu la neexee le pourquoi le comment et conséquence lépp lu ma doon nit mën na ci xalaat ci ñetti buntu yooyu bu la neexee naka lu tax naka conséquence lu tax comment conséquence. le pourquoi mais lu tax loolu yàlla digle na mbaax wa itaa izil xurbaa ak taxawu sa mbokk kon da ngay yëg dafay mel ne dafa def détail mbaax ak kon day mel ni taxawu sa mbokk beneen partie la ci biir baax wa itaa izil xurbaa wattuloo leen ñaawteef ak def safar kon baax ci yan nature la dikk ci ban sens lay taxawee ba ñu mën ni kii ku baax la baax dafa am ci ñetti forme benn bi mi ngi dellu ci sa alal baax ci sa alal mën a joxe benn bi mi ngi dellu ci sa personnalité mooy nga mën a wàcce sa personnalité dagg ci sa personnalité dagg ci sa temps joxe benn bi ngi delloo ci wàllu laabiire yéwéne baax googu yéwéne nag laabiire mooy li gën a jafe xam nga wolof daf lay wax laa biir ak yaa biir mu nekk ñaari baat yu bokkul ci mbaax ci biir mbaax am na laa biir am na yaa biir ñëpp ñu baax lañu ki yaa biir koo xam ni jikkoom neexut a dëkkal te doo ko mere doo ko jéppi bokk na ci li may faral di wax xale yi dama naan leen benn laaj rek laa bëggoon a laaj man ci Mawlaay Si Alxaaji Abdul Aziz lu tax moom du jéppi kenn mukk ak noo mën a mel du la jéppi loolu daal man loolu rek laa bëggoon bu ñu ma xamaloon secret boobu lu ñuy xóoyal naan la man naan ko wala lu ñuy bind sangoo la wala béjjën la boo xam boo ko takkee baax parce que tey jii sëriñ boo dem ni ko damaa bëgg alal mën na la jëlal ay kay fee sàngam bindal nangam boo ne ko damaa bëgg nguur mun la defal lii sikkaral lii bindal lii sangool lii boo ne ko damaa bëgg nit topp ma damaa bëgg lii damaa bëgg lala mën naa am mu am lu mu la digal waaye damaa bëgg a baax dégguma ñu ne kay fee bii ngay naan pour nga baax wala béjjén bii ngay takk pour nga baax ci sa xol te baax bi ci gën a profond bokk na ci doo ni baayam baay man daal tey sama nijaay ñëw na fa démb waaye yëkkati naa ñaar fukki junni jox ko dafa ñëw daal wax ma ay problème am ni fa dafa am problème mu nangam ak nangam ak nangam jox naa ko ñaar fukki junni baay bi ni ko yaa bon da ngay ni ba sa nijaay dikk di la laaj di la wax boppam di feeñal ay mbóotam maanaam toroxal boppam humilier boppam parce que bu ma dikkee di la laaj ci dépasse suba bu ma dikkee bëgg ci yow dërëm danaa dikk di la wax sama bopp maa ngi nii awma dépasse sama jabar dugg na fee sama doom dafa feebar sama fas wa rëcc na sama saret ba nangam maa ngi ni barki démb sax soxna si sax da doon bëgg a dem daf maa mere ba maa ngi lay wax yoo xam ne vraiment bëggumoon kenn xamal ko mais soxla ci yow ñaari junni moo tax donc kon maa ngi humilier sama bopp pour sa ñaari junni yooyu mooy ki dikk wax la soxlaam wax la boppam pour nga jox ko moo tax baay bi ni ko yaa bon naka ngay xoole bu mu dikk di la laaj di la wax boppam nga koy soog a jox mu jóg ñibbi ak kersaam dem toog lu yàgg xalaat ni xaaral bu comme sama baay li ma waxoon xam naa sama nijaay boo deful ndànk jamono bii dana soxla naa fa dem jaar këram ñëw jox ko mu jël enveloppe bam def ci xaalisam
dem seeti nijaay ja ñëw jaar fa ndeysaan dugg ni ko man de nijaay dama jóge woon nële rek jaar ne ma ne xaaral ma jaar fi nuyuwaale la tubaarkàlla naka waa kër gi jàmm santeeg moom ba lépp rafet ni ko maa ngay daw dama ni woon naa fi jaar rek siyaar la daal di koy bokkaale enveloppe bu def xaalis ñibbi. xam nga foofu nijaay ji ñëwul wax boppam loolu mooy goreel as gor bokk na ci maanaam nijaay ji ñëwul wax boppam néewu ko laaju ko ñaanu ko waxu ko soxlaam waxu ko naqaram yow yaa xalaat rek di ko jox ko loolu yi wu réeréer la yi wu réeréer la sa mbokk mi nga xam ni waxul a soxlaam waxul naqaram nga xam ci sa xel ni kii am na ay jafe-jafe nga yor as xaalis nga ni naa ci jox dara ñëw bett ko rek jox ko bu la ñaanalee ci loolu ak bett gi nga ko bett xéewal googu suturaal bi nga ko suturaal bu la ko yàlla fayee ragal naa ni àdduna ak alaaxira dootoo ci am la jaaxal. moo tax bi mu defee loolu mu toog tuuti mu dem seeti baay ba dikk ni ko baay man day tey moom damaa jaar ci sama nijaay ndax dama bañ la ma doloon dalaat ma laa bañ moo tax tey maa toog ba mu neex ma rek ma jaar bàyyi la fa saaku bi nga tijji jàkkaarloog benn saaku buñ la sampal sa buntu néeg nga xam ni nit la ko jox nga xëcc xool doo gis kenn xamuloo kan la nga dugal saaku bi sa néeg tijji fekk ca yaa ngi cay fekk yëpp nga xëy suba yaak moom mi la ko indil ngeen daje ca pénc ma mu wax nga weddi ko su ko sëñ bi waxoo dëgg li ngay def tegoo ko fenn nekkoo ci dëgg te moom moo la indil démb xaalis ba te du la ko wax mukk duñ la mukk maa la indiloon xaalis ba bu doon am ma jama faal la mu ne la te mi ngi taxaw di ma wedde waaye démb de pourtant bër ki démboo njaay la këram laa ko fekk jox ko nangam mi ngi nii taxaw may wax mu may weddi ndeysaan bu ko defee nga noppiwaale loolu mu sax continuer am sañ-sañ bi mu amoon ci yow sax la ni la sañ ni la nekkoo ci dëgg wala nekkoo ci yoon loolu mooy mbaax pire amatul donc baax ci benn étape bu njëkk bi dellu ci wàllu joxe ci sens boobu lay yem mais baax bi nga xamante ni si mooy baaxu biir nga xam ne da ngay nekk ak mbokk mi nga xam ni da ngay yëg ni ñu ngi jëf-jëf joo xam ne ju safaanoo la jëm ci yow nga rus mu xam ni xam nga ko ngay dof lu di ko wan loo xam ni dangay bañ mu yaakaar ni xam nga li muy def ndax buggoo mu xalaat ko ndax rusal nga ko kersa googu buggaloo ko mu am kersa ci noonu buggaloo ko mu am gàcce googu mu xam ni nga war ko ni ko xam naa li ngay def nga wan ko yow da ngay préférer yow di nëbbatu pour moom du xam ni yow xam nga li muy def moom loolu mooy mbaax dëggantaan jomb nga man kat jëf naa jëf ju safaanoo jëm ci yow waaye yow bëggoo nga yëg ni maa ngi jëf-jëf jooju maa ngi jàpp nag ma ne xamuloo ko def naa ko ci ruq fële man maa ngi jàpp ni li ma def yow yëgoo ko fekk ni yow xam nga ko waaye yow bi nga ko xamee ba noppi yow bëggoo man ma xam ni xam nga ko yow bëggoo man ma xam ni yow xam nga ko bu ko defee yow da nga may nubbut ndax kersa gi ma ciy am moo tax kersa bi may am ci xam gi nga xam ni la ma la doon def ci safaan xam nga ko moom ngay bañ ba tax na yow da ngay def lu ne pour bañ man ma foog loolu da ngay doflu da ngay fait semblant ñooñu li ñuy tuddee dof léeg-léeg fekk ni dofu li nga def lépp xam na ko waaye am na kersay nga xam ni xam na ko ndeysaan am na kersay nga xam ni xam na li ngay def kookoy nit ku baax dëggantaan moom it yàlla àtt ndànk moom parce que moom àttan na ko boo jëlee Mawlaaya Cheikh El Hadji Abdel Aziz daawul desal dara lépp lay maye lépp lay joxe tout yére mu soxla mu futti joxe man bu ma ko defee ñu critiqué ma ndax man attanu ma ko waaye moom duñ ko critiqué yàlla ànd na ci moom parce que moom attan na ko lii waral loolu nag dana ko def ñett lii tax baax nekk ci nit ñett dana ko indi benn bi yar la buñ la yar buñ la tàggat sa jikko parce que yar mooy tàggat ni nit di dressé aw rab di ko tàggat di ko dressé noonu la ñuy dressé doomu aadama tàggat ko ci jikko yu baax ba mu man ko dana tax nit baax beneen baax bi ci des li koy indi mooy philosophie la ni nit ki di xalaate xamul loolu lépp mi ngi dépendre ci ni ngay xalaate rek
lépp mi ngi dépendre ci ni ngay xalaate. ni ngay xalaate dana tax ba yàlla doon metti du la metti, dina tax nga baax, dina tax nga àttan loo àttanul woon, dina tax nga mën a def loo mënul woon, dina tax nga mën a muñ, nga mën a xajoo loo mënul woon supporter. ndax lépp perception bi nga am ci mbir yi ci lay dépendre. lépp mi ngi dépendre ci perception bi ngay am ci mbir yi ni nga ko gisee. damay wax chaque jour ni nit ki boo doxee nit dab la nga dégg nit tudd sa tur saaga la exemple, ngay dox ci mbedd dégg nit tudd sa tur jaar ci sa tur daggal la saaga, nga wëlbati ko rek ci ñaari forme rek ngay wëlbati ko. benn bi nga mer, ku ma saaga lu tax mu may saaga, lan laa ko def ba may saaga, daf ma gën ndey. bu ko defee yow da ngay mer. wa ilaa nga wëlbati ko ni waaw ki may saaga lu tax mu may saaga, kii ndax amul problème, ndax nekkul dafa am lu ko naqari, ndax man dama ko def dara ba tax mooy dina la arranger 1 milliard. 1 milliard ma ne ko waaw, waaw 1 milliard kenn bu ma ko am moom dinaa ci ma def lépp. ma ne ko mais léegi d'accord nga ñu nanguwaat 900 millions yi séddale ko nit ñi nga dese 100 millions. mënu ah déedéet 900 millions yëpp ñu nangu ko. ma ne ko pourtant 100 millions moom ngay dese 100. ma ne ko gis nga 100 millions yooyu li nga bëgg mën ko ci am, di nga ci am kër gu modeste, am ci oto, ut ci looy liggéey di taxal di dund dootoo am problème. ma ne ko mais une fois que ma tudd 1 milliard rek bi ñu récupérer 100 millions yi day mel ne sa xol bi la ñu yóbbaale. gisatoo 100 millions yi nga dese bi ñu yëkkatee 900 millions yi gisatoo ne am nga 100 millions parce que 1 milliard bi nga programmé ci sa bopp bi la ba pare. ma ne ko gis nga alal ji bu dikkoon mu naa ma ne ko noonu nga ciy mel da ngay nax yàlla rek. bu ñu la joxoon 1 milliard benn 1 million nga ciy jël séddale ko gars yi, jox waa jàkka ja 100000, jox jigéen ñi ca mbootaay ba 100000, jox ñi ñàkk foofu nax leen naxee ko yàlla xëppee ko doom après nag li ci def nga dem jaaxaan di ko noos jëndi koy oto gi kër yi rafet doom da ngay nax yàlla rek. waaye macha allah mbaax ñett yooyu bokk na ñetti bunt yi koy tax muy am ko. beneen bi mooy li nga xam dañ koo tàggat ci sa ruux, boobu nag du ñëpp ci mën a jot. boobu da nga ko judduwaale, dañ koo tàppe sa ruux la ñu yar bu yàgg avant ngay judd, la ñu tàggat sa nafs ak sa ruux ba xajul àttanul munul dara ci lépp loo xam ne safar la, ba mu nangu lépp sa nafs nangu lépp, sa ruux àttan lépp. xam ne mënatoo gis lu lay metti ci doomu aadama. li lay metti ci doomu aadama mooy moom ñàkk gi mu ñàkk am li mu bëgg. li lay metti ci doomu aadama mooy bëgg nga bëgg mu am, mu mucc, mu am teraanga àdduna ak alaxira, mu génn ci jafe-jafe, loolu mooy doon sa naqar. waaye du lim lay def jamais. nit mënatu laa def lu lay metti parce que li nit am ci defee lu metti dafa tuuti ci say bët. li Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum doon wax naan nit matul noon, nit matul noon, nit matul noon. dëgg la noon boo xam ni ndeysaan du la gis jamono bu nekk day dem tëdd feebar, mënul lu bare ci yow, mi ngi ak ay soxla yu munta faj moom ci boppam, mi ngi ak ay problème yu munta régler, day feebar, day màggat, day néew doole, day bëgg a dem du ko man, day bëgg a am paas mu të ko léeg-léeg, bu amee oto ñu danaa génn fii am ay xel ni bu ko wëlbatee ci jéem a xalaat positivement dina mujj xel mi wommat xol bi jëme ko ci mbaax, bala mu àttanul woon mu àttan ko, la mu xajoowul woon mu xajoo ko, la mu mënul woon supporter mu mën ko supporter. parce que lépp tout est question de philosophie, mooy ni ngay xalaate rek la. mais li ma la wax rek li lay metti yëpp dafa am nooy xalaate, am na nee na nooy changer sa xalaat rek dootu la metti. ça dépend perception bi nga ci am. loo ñàkk, loo amoon te ñàkk ko, boo tegee ba nga ko amul bu fekkoon ni musoo koo am luy xew, ndax day tax nga dee, ndax day tax sa dund yàqu. li nga ñàkk boo tegee ba nga ko amul woon doon dund ak bu fekkoon ni musoo ko am, da ngaa jot ab ngayeen wala ab ñangeen bu ñu jox fanweeri junni mu def ci poosam, am ci programme bu rëy ci xel bi ci fanweeri junni dox tuuti ab njaañeen jaar fa ni ko ñoppet coppet yóbbu sàcco mu ñibbi këram làmbu enveloppe bi gisatu ca dara, àddina bi wàcc ci kawam, fanweeri junneem la ñu def te gisul ni mu ngi doon dund avant muy am fanweeri junni yooyu, mu ngi nekkoon à l'aise, amuloon benn souci. bu ñibbisi woon noonu fanweeri junni yu amu ko it du am benn souci, day nekk ci jàmmam, nekk ci taw fee xam.
mais bañ ko xasee ba jox problème parce que moom saxal ci boppam ni fanweeri junni yi dafa war a nekk ak moom continuellement waaye bu indee ni mais su ma ko jotul woon tamit du tere damay dund du ma tax a dee du tax sama dara yàqu du tere danaa añ danaa reer danaa ndékki mais kon jarul crise cardiaque kon donc nit ki ni si ni muy xalaatee ci xelam mooy gidde xolam ci mu baax moo tax bu wolof di wax ni la xel xalaat na lu xol yëgul waaye nag yëg-yëgu xol xel moo koy orienté yëg-yëgu xol destination xol xel moo koy orienté moo koy guidé moo tax nit li mu bëgg rek ci lay xalaat waaye ci li mu xalaat ci lay xam ci lay bëgg ci li muy xalaat ci lay xam ci lay yëg ci lay bëgg baax nag dafay noppal nit baax dafay def ci nit tawféex nit bu baaxee rek dundam neex na muntu la naqari te mooy tax ñu mën a dëkk ak yàlla mooy tax yàlla mën ñu nangul mooy tax yàlla mën ñu gërëm mooy tax yàlla mën ñu bëgg baax nag muñ da koo ëmb bokk na ci li tax nit mën a baax mooy fokk da ngay muñ moo tax ñaar yooyu dañuy duggante dañu liyee ñaar yooyu dañu liyee baax égal muñ waaye muñ tamit mooy engendré mooy jur mbaax muñ mooy jur mbaax bu ko defee incha allahu dinañ ci ñëwaat ak yéen ci deuxième partie bi ci al ihsaan foofu lañ ciy yem ak yéen xam naa ba ëllëg ak jàmm bu ko defee ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp kooruk jàmm di ñaan yàlla nangul ñu sunu koor nangul ñu sunu jaamu yàlla ci koor ak ci lu dul koor yëpp nangu bépp naafila bu nit def jéggal ñu sunuy bàkkaar yëkkati ñu ci màqaama yoo xamante ni si ëllëg buñ dajeek sunu borom danañu mën a am ngërëmam salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maharibi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim